leen jàmm fii ci borom Roqiyatu la jinne di fajkatu rab bu ñu nangu lool fii ci biir réew mi ak bitim réew njàqaray feebaru rab jeex na fii ci biir réew mi wala bitim réew ndax borom Roqiyatu la jinne ñëw na fas yéene saafara seeni jafe-jafe yow mi am feebaru rab moo xam rab dalaa dugg borom Roqiyatu la jinne moo ma ci doy ndax daf koy saafara ci lu gaaw yow mi rab dugg borom Roqiyatu la jinne daf koy saafara ci lu gaaw man nga koo fekk fekke Mbuur ca croisement Sali ma ne yemul foofu sax ak yéen de yow mi nga xam ne si ne dañ laa liggéey moom daf koy toj ba noppi nag di la aar ba kenn dootu la mën a liggéeyati ak lépp lu jëm ci wàllum ubbeekaay dangaa bëgg ku la dugal xalwatu di ñaan yàlla borom Roqiyatu la jinne mu nga ca Mbuur dangaa soxla bàgg xaalis bu xam ne si nii danga koy takk bu baax a baax sax borom Roqiyatu la jinne mu ngi fii ci Mbuur ca croisement Sali numéro téléphone am 78 191 15 33 78 191 15 33 koo koy borom Roqiyatu la jinne saafara bëgg askan wi moo ko tax a jóg woo leen ko mu nga ca Mbuur